salaamaaleykum ami internaute yéen ñi bëgg a am waxtaanu El Hadj Malick Gueye dem leen Play Store ngeen télécharger application bi di Info Rewmi su ko defee di ngeen am waxtaanu El Hadj Malick Gueye lépp ci biir weeru koor bi. auzu billahi samil alim min sari sheytaani rajim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi gannaaw bu ñu leen nuyoo lislaam di sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal mbokki Sénégal naka noonu di ko ñaanal ñi féete bitim réew di sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal di leen massawu ci koor gi nga xamante bi mooy shahru ramadan yal na nu yàlla nangul suñu koor te fulal ñu ko. tey nag di guddeeg juróom ñaareel ga ci naafila démb am na question bu ma leen laajan bari na ay wuute yu ci am waaye dinaa leen ko baamtuwaatal leen daatal ko pour ngeen gën koo xam. question bi mooy yaay ak doom ji am soxna ñu nekk ci kër gi nga xam ne ñoom ñett rek ñoo nekk ci kër gi yàlla àtte doom ji tawat su metti bi mu demee ci ab sëriñ bi xamal ko ne ko lii tax sa tawat gi daal di wér mooy sa yaay dalay wooral at bu la wooralee at tawat gi dina daal deñ. bi mu ñëwee wax ko ndey ji daf koo gàntal xamal ko ne ko daal juruma la yow dong koor googu daal duma ko man nekkuma fi daal di la wooral koor at. mbokk yi bi wax jooju jógee nag jabar ji nga xamante bi mooy jabar yi ki tawat di garoob meer bi daal di ñëw àddu ci wax ji ne ko man de damaa ñëw ngir sëy si waaye si biir sëy si bi ngir jaamu si la ndax mën naa laa jëlal koor googu ngay wax mu ne ko waaw mu ne ko kon dinaa la ko wooral da koy tàmbalee wooral koor googu. bi koor gi di wéy ba mu des benn fan nga xam ne benn fan boobu moo tere at mi mat am mbëtt dugg ci kër gi nag li ñuy wax bar ndax bu ma nee bar mën naa am ñu ko bañ a xam waaye misaalu mbëtt la rek dugg ci kër gi di tirbile kër gi. mu daal di delluwaat ca sëriñ ba ne ko daal dafa am bar bu nekk ci kër gi di tirbile nees di def bar boobu. sëriñ bi ne ko waaw kañ nag ne ko bar bi saa boo ko danga koy rey waaye nag boo ko reyee sa yaay day dee waaye nag boo ko reyut it sa jabar day dee. muy question boo xamante bi yéen mbokki bitim réew ak mbokki Sénégal yéen ñépp laa koy boole. kon waa ji nan la war a def ndax day rey bar bi yaay ji dee jabar ji dund walla ndax day bañ a rey bar bi yaay ji dund jabar ji dee. kon question ngi noonu su ko defee daal di wéy nag ci waxtaanu koor gi tey di guddeeg juróom-ñaar gi guddeeg juróom-ñaar. sëriñ Soxna bu nee na ku ci julli juróom benn rakka bu ci nekk faatiya ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak lixlaas lu ci nekk juróom-ñaari yoon. sëriñ Soxna bu nee na ku ci julli juróom benn rakka bu ci nekk faatiya
ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak lexlaas yi lu ci nekk juróom ñaari yoon. sëriñ Sonia bu nee na soo ko defee ba noppi tuyaaba jii nga ci amee moom la lay leeral nee na laaya ju ci nekk dis na ko ci bindal aw yiw lam doon jàng laaya bu ci nekk dis na ko ci bindal aw yiw. dana mel ni itam ku saraxe junney dinaar dana mel ne waxuñu nag ginaar dinaar xaalis la ci jamonoy xaalis ji lañuy wax junney dinaar. sëriñ Sonia bi nee na te lu mu ñaan yàlla mu may ko ca bis boobu te dis na ko ca bindal tuyaaba ju toll ni limu bisi àdduna yépp est-ce que nee na dana ko ca may tuyaaba ju toll ni limu bisi àdduna yépp. sëriñ Sonia bi nee na te araf wu ci ne it dis na ko ca tabaxal jindi lu rëy ci àjjana. jindi nag mooy dëkkuwaay boo gën a xalaat ci dëkkuwaay bu rëy nee na araf bu ci nekk dis na ko ci tabaxal jindi lu rëy ci aljana. kon mbokk yi gis nga ko julli gi ni mu gàttee ak xiiwal gi ni ci nekk kon ëpp naa bàyyi. kon julee ngoogu koora ngoogu yàlla na nu yàlla def ñu topp ko nii ba mu àgg te dara bañ cee am ci ayib. jaamu yàlla yi sunu boroom nangul na ko sunu ko nanguloo yàlla ñu ko fulal ñi tawat yàlla yëkkati leen ñi am jafe-jafe yàlla fëgg seen bopp ñi am njàqare sunu boroom musal leen ca ñi caabi féete ginnaaw sunu boroom def caabi féete leen kanam ñi nga xamante bi dañoo tàmbalee ci koor gi rek ñu faatu yàlla na sunu boroom xare leen àjjana ñu yewwoo ci àjjana yi gën a kawe ñoom muñ tam yàlla jox leen xolub muñ ñi nga xam ni yàlla dafa dogal ñu toll ci ak mat li ñuy wax matu ci olof yàlla def ban yeewee ko ci mat googee. kon daal koora ngoogu di balu àq di balu àq ñépp di leen wax ne tey guddeeg juróom-ñaareel gi daal loolu la ci sëriñ Souhaïbou Mbacké indi ci téereem boobu nga xamante bi moom la ñuy wax Qurratul Ayni di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. salaamaaleykum ami internaute yéen ñi bëgg a am waxtaanu El Hadj Malick Gueye dem leen Play Store ngeen télécharger application bi di Info Rewmi su ko defee di ngeen am waxtaanu El Hadj Malick Gueye lépp ci biir weeru koor bi.